yeneen rumeur yoo xam ne ma ngi tombé ci kawam ndax loolu rafetlu nga ko en tant que frère. ma rafetlu ma ko parce que je te parle dans le sens où booy wax da nga war a wax lu la wóor nit ñi dañuy wax te dañuy wax leen wóorul tu vois jël nañ ay tuuma ak ay wax teg ko ci Wally ak soxnaam te dara wóor leen ci du coup loolu du sax débat wax naa ci wax parce que waaw xam nga yàlla motif xam ne amul tu vois je pense que Wally bu muy takk jabar tàggul kenn tu vois bu amee yenn problème ci couple mi dégguñu Wally wax dégguñ soxnaam wax dégguñ benn proche Wally wax nit ñi war nañ xam ne amul du dal tu vois et comme ni gars yi la problème mënul ñàkk ci couple mais nit ñi mënuñu am seet ci sax que problème amoon na seen diggante ay rumeur moo mun génn ñu bëgg ko jël fësal ko utiliser ko pour gars yi am lu ñu mën a waxtaanee mais c'était pas ça n'a jamais été le cas Wally soxna jóge na këram dem na fii non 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 ñu nekk ci biir ñu la mën a wax ça n'a jamais été le cas mi ngi toog jàpp ñàmburam et actuellement elle a voulu se faire plus discrète gën a sàmm boppam gën a moytu caméra yi déjà que moom mi ko woon def ci bëgg gën a góorgóorlu moo tax doo gis déclaration bu jóge ci Wally doo gis déclaration bu jóge ci soxna Sow yàlla te démb maa ngi fa woon jabaram moo ko taajal reer ak xaritam yi tu vois tout s'est bien passé di ñaan yàlla gën a dëgëral seen ànd bi may leen gudd fan wér sàmm njaboot bi et que ñu mën a gudd fan ensemble incha allah. mais ñu bari nee nañ buzz la woon parce que dafay préparer le 12 bi mooy anniversaire bi. ah non Wally moom romb na foofu je pense pour buzz yenn bad buzz moom Wally du ko def avant il a fait bu muy doog a débuté carrière am mooy benn clip bi mu defoon def comme si dañ ko jàppal mu nekk benn xale bu jigéen waaye yaa ngi koy fàttali après Wally moom romb na fi ñu bad buzz et bad buzz moom même su ko def du ci boole famille du ci boole vie privée est-ce que des fois di ngeen toog ba si àgg yow en tant que frère nga toog waxtaan ak Wally Ballago Seck si yenn situation yoo xam ne moo ngi am rawatina surtout si ñu muy àndal parce que buñ gisee sotti Pawlish barki démb mu ni Wally Seck ñu ko gën a jege di ànd ak moom chaque jour bu réewee ñu ree bu jooyee ñu jooy ñooñu bëgguñu ko. ñoo koy yàq. ah mais xam nga loolu moom dafa xaw complexe yow ci même ci bërëb liggéeykaay doo ràññee la bëgg carrément ak ñu la bëggul carrément da nga ne ni chaque jour day dal sax sa jabar da nga nekk jabar nga takk dem ba ci biir doo xam jikkoom mu dal ci jëkkër day dal ci ay àndandoo ci lépp tu vois mais Wally yàlla may ko maxaa boo xam ne mën na xool nit ne kii bëgg na ma kii bëgguma tu vois day ànd ak nit ci xol bu rafet xol bu set te macha allah ñi mu àndal ba léegi amul ko teg métti boo xam ne nga xam ne kii bañoon na ko wala bëgg ko di ko man dama leen ñaan ñoom ñi muy àndal moom la concerné tu vois ñun ci kaw liggéeyam dañ ko ci conseillé vie privée am nañ ko ci conseillé comportement moom nañ ko ci conseillé mais quant à ñi muy àndal moom di ay xaritam moom la conseillé parce que moo xam lan la gis ci ku ne ba war a ànd ak moom tu vois mais gars yi li ñu wax mu amul de loolu maa la ko encore une fois amul. en tant que promoteur Tony lan lay wax. balaa ñuy wax ci événement bi mais Wally Seck biir kër Pape Diouf lan la def yow. j'ai pas vu nag par contre dama ko dégg après ñu wane benn image bi fii rek mu nekk jabaru Pape Diouf et j'ai eu à partager ça sur ma page Facebook mais bu fekkee dañuy wax dëgg de yàlla tax bu ñu fàtte ne Wally bu ñu def lu baax comme genre yi du tey nekk lu bees ci moom defoon na ko ci Youssou Ndour ay rumeur am moom tout le temps yi def ci chercher à defaral affaire yi rafetal lépp ba ñu xam ne foo xam la tu vois Sidi Diop même chose ak yeneen artistes même chose ñoom ñëpp waaw kon maanaam Wally def lii du lu bees quoi dañu wax ne dëgg te yàlla tam yàgg na ko def yàgg def ci def lu baax jëmale ko ci ay morom artistes am jëmale ko ci ñoo xamante ne nekkoon nañ sur la scène musicale léegi ñu xaw wàcc tuuti kon moom marché bu nekk di suivre lu mu yàgg def la Pape Diouf tamit magam la jabaru Pape Diouf jabaru Wally la waaw ñun Pape Diouf suñu mag la ñu ñëpp jabaram suñu jabar la ñu ñëpp di leen ñaanal yàlla gën a dëgër seen ànd ñoom tamit yàlla defaral Wally ak Pape Diouf seen diggante gën a dëgër ñu gën a sëpp jàmm xam ne di gën a jabalante di gën a jëkkalante mu nekk ci diggante artistes yëpp daal incha allah. dernière question. troisième édition mu nekk acte bu à saluer ñëpp di ko rafetlu ngay rendre hommage sa waajur
fii jàkkaarloo ki nga xam ne moo nekk Aliou Seck doon organiser li nga xam ne moo nekk distribution des ndogu bi nekk daal di nekk 3e édition bi alors Aliou ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi di fay di leen nuyu tamit leen doon seen wàccuwaay di leen remercier seen teewaay bi di leen masawu tam coono bu baax waaw yal na yàlla fay yéen tamit. alors bi nekk 3e édition bi nga xam ne yaa ngi organiser li nga xam ne moo nekk distribution des ndogu tey nga si rendre ki nga xam ne ñooy say waajur ak ki nga xam ne mooy sa mag yi moom ngay daaneel. waaw xam nga li moom bu ñu koy def sax amaana li dal suñu kaw dalagul amagul woon xam nga bu fekkee 3e édition bi la fekk na yaay jaa ngi fi woon moom itam mi ngi fi woon on a voulu faire ça depuis longtemps mais dañoo bëggoon tamit bu ñu koy def ñu rendre hommage yi nga xam ne ñoo newoon fii di ñu dooleel te newatuñ feneen xam nga di ñaan yàlla xaare leen àjjana ñi ñu fekk foofu ak képp ku leen nar a fekki suñu borom yërëm leen te xëy na àjjana incha allah moo tax ñu doon on a tenu à leur rendre hommage xam nga pour gën a taaral bis bi daal naka naan. alors bi tamit ren bi nga def gars yi yokk def ko 3 jours le 19 le 20 ak li nga xam ne moo nekk le 23. nga ne dem si cimetière yi élévation yi fan la jógee. on a juste voulu bien faire xam nga lépp lay def si àdduna ngay bëgg tam am yokkute et daaw ñoo defoon ndogu ak daaw di ndogu kese cette année on a voulu améliorer les choses rendre des choses encore plus ouvertes pour tout le monde pour ñëpp mën ci bénéficier wu ñu ne dañuy dem ci daara yi joxe fa ay ndogu joxaale fa tamit ay yére sedd yi xale yeeg ñëpp dem ci orphelinat jox fa ay yére et démarrer aussi dimanche incha allah pour dem nettoyer cimetière yi incha allah ñu ci woo ñëpp tamit nga nekk célébrité nga nekk nit boo xam te yaa ngi suivre ci réseau yi ñu ngi lay woo ci programme bi ñu teg nii tey première journée bi jàll na demain yi dem joxe ay yére ci orphelinat yi ci daara yi te dimanche incha allah ñu woo ñëpp cimetière yi ñëw jàpp ci nettoyer cimetière bi mu fekk incha allah Yoff incha allah. alors bi ñu wax si actualité fu mu toll nii sa mag Camara coow li bëri na trop si nga xam ne moo nekk këram nan ngeen di dundee coow li nga xam ne à chaque fois day génn si Wally Ballago Seck di ñëw surtout maa ñu naan dafa am ñoo xam ne nekk këram di génne histoire yi fa nekk yow en tant que mbokkam na ngay gisee ni mu mel. te loolu moom c'est des choses à éviter déjà xam nga muy nekk ci mbedd mi mais boo nekkee star nga juddu nekk sa papa fekk sa papa nekk star tu vois nga opté pour am yenn carrière yi yenn wax yi mënul ñàkk sa àdduna c'est pas tey bu fekkoon yoroo daal sa kër kenn du ko yëg tu vois ñu ne waaw waxu diw génn ci mbedd mi duñ ko yëg te ay waxu Wally génn ci mbedd mi gars yi dañuy wax ne mais c'est pas le cas xam nga parce que kii moom yow mi may ànd fi may ànd ak yow chaque jour sax mën naa jékki rek wax dara bu nekk ci mbedd mi wala nga fekk dara génnee ko xam et comme ni wax Wally dafa war a faat entourage am c'est pas le cas Wally xam na ñu muy àndal le mal que les gens ont dañuy mën a distinguer Wally ñi muy liggéeyal ak ay xaritam tu vois loolu la gars yi jaawale mais moom je pense que mi ngi am maturité boo xam te ne mi ngi jëm ci 40 ans am programme bu mu war a teg le 12 incha allah di wax Sénégalais bi nañ gis beneen Wally en terme d'artiste sur le plan musical ci personnalité am ci charisme ak lépp sur sa communication sur lépp li nga xam ne Wally mën na ko def pour améliorer musique am ay fansam gën a kontaan te mu gën ko jëmale kanam ci à l'échelle internationale soobee yàlla na ko def soobee yàlla. dafa mel ni sax si loolu sax xaw na Martin Mali. Seydina question moo lay laaj mooy lan moo tax nit ñi dañ naan Seydina kii Wally Seck biir këram ñu bëri dañ fay ñëw ñenn ñi nga xam ne dañuy dugg sax ci ay vie privée am ba sax li nga xam ne mooy divorce Soxna Aïdara ñoo ko annoncé ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi à l'étranger. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.